salaamaaleykum wa rahmatullah man la Thiam PC man maay tudd El Hadj Thiam nekk fii si Sénégal nekk si dëkk bi ñuy wax Touba di doomu Touba di faral di def recherche di gëstu si fànn yëpp en même temps tamit informatique la di def hardware en même temps di def tamit si lépp loo xam ne dafay yëngu si wàllu courant ak si wàllu solaire ak yeneen yu yëpp tey nag mu indi leen benn installation boo xam ne dañ ko def fii si benn école bi ñuy wax Badiane May muy école bi nga xam ne dafa nekk Daar Manam comme installation bi nga xam ne moom la ñu présenté mu nekk installation caméra surveillance mu nekk école bi nga xam ne tamit yaakaar naa ñi dëkk Touba ñu bëri xam nañ ko am na ñoo xam ne sax bitim réew xam nañ lan mooy école Badiane May kon yaakaar naa école bi yaakaar naa ñu ko xam bëri na. tamit comme liggéey bi ñu ko si mën a soxla tamit su ñëwee mën a jokkoo dañ ko mën a defal ni ñu ko bëggee soo doon xayma école bi mi ngi nekk si guddaay école bi soo xoolee école bi doonul école bu ndaw si quatrième étage la boo xam ne soo ko doon natt tour bi mi ngi nekk 50 parce que caméra yi fi ñu nekk ak ba fii centrale bi nekk rek def na presque ay 115 mètres nga xam ne kon kooku doonu école bu ndaw bi ginnaaw bi yàlla dogalee ñu tàmbali liggéey bi école bi nag jot nañ see installé lu toll ak 64 caméra yi yëpp comme ni ngeen ko gisee ci image bi am na caméra yoo xam ne dafa nekk ci biir classe yi ak yi nekk ci cours bi ak yi nekk ci wër école bi ni ñu installé caméra yi aussi tamit noonu lañ si defee lu mel ne genre sonorisation boo xam ne dañ mën a wax ak élèves yi en même temps di suivre élèves yi di xool seen cours waaye dafa am si ñaari studio yoo xam ne dañ ko programmé mooy studio bu njëkk bi mooy ki nga xam ne mooy surveiller lépp loo xam ne lu nekk si biir école bi ak li nekk si biti école bi ak bi nga xam ne mooy directeur bi ñaari studio lañ si def studio bu si njëkk ba ñu ngi si def ñaari écran yoo xam ne 43 la beneen bi aussi tamit ñu ngi si def écran yoo xam ne ay 32 la kon bokk na si ñaari secteurs yoo xam ne comme ni ñu ko mën a woowee mooy ñaari studio lañ ko créel en même temps tamit mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne yaakaar naa def nañ ko si école Badiane May bi. waaw soo leen gisee caméra yi nga xam ne moom la école Badiane May installé mu nekk loo xam ne dafa dëppook jamono ndaxte sécurité dafa am solo si am réew waxuma la si ab dëkk. moo taxit école Badiane May xalaat ne war nañoo def ay caméra yoo xam ne war nañu mën a surveiller xale bi nga xam ne dafa nekk ci biir école bi élève bi ak xale bi nga xam ne dafa nekk ci biti xale bi nga xam ne tamit dafa jaar jëm ci côté douche yeeg yooyu yëpp ak ruq yi nga xam ne xale yi dafay jaar fépp foo xam ne xale dina fa jaar rek def nañ fa ay caméra yoo xam ne dina mën a saytu xale bi kon mu nekk lu am solo loo xam ne école Badiane May def nañ ko soo xoolee sax ci biir dëkk bi sax état bi jël na ay caméra surveillance yoo xam ne da ko installé ci rue yi kon sécurité lu am solo la sakkantuma fi nga xam ne tamit dañ fa jël ay xale dénk la ko ngir ñu jàng ngir ñu sàkku xam-xam kon kooku bokk na ci li nga xam ne tamit sas la bu rëy la boo xam ne parents yi dañ koy yëkkati dénk ko ki nga xam ne moom école bi kon sécurité lu am solo la moo tax it waa kër Badiane May ñoom ñu xalaat mooy école Badiane May ñu xalaat installé fi ay caméra yoo xam ne dinañ mën a saytu xale yi ngir ëllëg lu fu mën a xew ñu mën a xam li xew fan la xewee ban bërëb la xewee loolu lu am solo la kon loolu bokk na ci li nga xam ne tamit moo waral ñoom ñu wooñu ngir ñu mën leen installation bi nga xam ne war na mat bi la ay 64 caméra lañ fa installé. li tax sécurité am solo mooy liggéey nañ benn système enregistrement boo xam ne dañ ko def nga xam ne fii nga xam ne fa la cabine bi nekk lépp loo xam ne am na ci biir école bi suñ delluwaatee ci enregistrement yi nga xam ne dañ koo def ci mémoire yi nga xam ne mooy centrale yi dinañ fa fekk image yi nga xam ne tamit dañ ko enregistré woon mooy
diggante feeg 6 mois lépp loo xam ne jaaroon na si école bi rek mooy jaaroon na si biti ak biir foo xam ne xale bi duggoon na fa wala mu génn wala koo xam ne duggoon na fa wala mu génn yooyu yëpp da koy wane nga xam ne soo demee rek soo ko laajee mu génnal la image yi nga xam ne ak heure bi ak date bi yooyu yëpp da la koy jox nga xam ne moom lépp lu fa jaar rek da koy enregistré te soo xoolee donte su courant coupé tamit benn appareil du fay parce que dañ ko programmé noo xam ne moom su courant coupé tamit dara du fay dafay continuer di marche normal muy télé yeeg système caméra yeeg yooyu yëpp benn du si fay kon mu nekk liggéey boo xam ne ni nga ko liggéey yaakaar naa lu am solo te yemul foofu sax même ba say portable nga xam ne soit ki nga xam ne moom moo yilif école bi su génnoon sax demoon Dakar wala mu jëmoon fu mu mënta doon mën na toog fi muy toog di jàkkaarloo école bi di jàkkaarloo classe yi di jàkkaarloo biir école bi ak biti école bi waaw ak pot si biir ak biti la koy may nag mooy portable bi nga xam ne moom la yore dina ko mën a jox même ba si télé yi nga xam dafay am télé yi nga xam day am Android. beneen bi tamit lu nekk lu am solo nga xam ne ki nga xam ne moo yilif école bi kooku defal nañ ko benn système enregistrement boo xam ne si portable am bi nga xam ne moom lay utiliser Android wala soit iPhone ak lu mu mënta doon mën nañ ko see installer ba nga xam ne moom fu mën a nekk si àdduna bi dina mën a jàkkaarloo biir école bi di mën a xam li xew si biir école bi di mën a xam li xew si biti di mën a xam li xew tamit si biir classe yi xam ne dara du ko ump. am na si beneen système boo xam ne tamit di nga koy installer nga xam ne télé yi nga xam ne dafay am Android télé yooyu aussi tamit dinañ ko mën a installer ba nga xam ne tamit dina mën a toog si sàllam di mën a jàkkaarloo école bi nga xam ne dara dugg si ump fekkee ne dafa génn ak fu mën a nekk si àdduna bi mu nekk loo xam ne yaakaar naa lii lu am solo la si école bi ndaxte dafay dimbale parent bi nga xam ne dafay indi doomam kon yaakaar naa doom ji aussi tamit su nekkee si yenn barab yi nga xam ne dafay am sécurité xelu parent bi dafay dal bu baax mu nekk loo xam ne yaakaar naa surveillance lu am solo la ndaxte jamono ji dañoo gën a soxla lu jëm si sécurité kon yaakaar naa fépp foo xam ne te xale moom lu si bëri xamul dara ginnaaw ki nga xam ne tamit dafay ñëw di sàkku xam-xam kon kooku yaakaar naa kaaraangam ak sécurité am ki nga xam ne moo ko fa dajale moom moo ko yor kon bokk na si li nga xam ne école Badiane May ñu xalaat bu am solo bi indi ko ngir ñu mën ko jëmmal kon ndaxte foo fekk foo xam ne lu toll ak ay 64 caméra di fa installé kon kooku yaakaar naa moom moo gën a bëgg sécurité si école bi si diir bu gàtt nag lañ ko liggéey bi nag soo ko doon natt yaakaar naa war na def ay 1 mois et demi waaye dañ ko liggéey si 21 jours kon liggéey la boo xam ne yaakaar naa lu am solo la di sant bu baax di am mbégte si liggéey bi nga xam ne dañ ko liggéey fii si Touba di xamal leen tamit comme liggéey bi comme ni ngeen ko gisee si image bi noonu lañ ko defee kon yaakaar naa képp koo xam ne yitte woon na comme liggéey bu mel ni su taxawee rek mën nañ ko defar ba am solo. école bi mu ngi Touba Darou Manane ñu ngi ko ubbi en 2002 ñu ngi ko ubbi en 2002 boobu mu ngi woon Xayra la nekkoon c'est en 2007 lañ ñëw fii ci nouveaux locaux yi nekk Darou Manane donc depuis 2007 nag bon franchement ñu ngi góorgóorlu sur le plan investissement sur le plan infrastructure mais ñu ngi góorgóorlu aussi sur le plan résultat surtout sur le plan résultat parce que tey Kër Badiane May bu ko ñu bëri xamee c'est grâce aux résultats. Ça nous permet ñun ici à Kër Badiane May d'avoir une vue de tout sur tout ce qui se passe dans les classes. Parce qu'on a dit que le châtiment corporel est interdit. Donc dinañ mën a permettre à partir de la direction ñu mën a xam comment les enseignants déroulent les cours, comment les professeurs déroulent les cours. Bon, les heures d'entrée et de sortie des élèves dañ mën a xam exactement ndax élève bi peut-être ñëw na jàng si wala bi ñu wàccee 14h30 kan moo ko fi jëlee. taximan ban moo ko jël yooyu yëpp dañ ko mën a xam donc renforcer na bu baax a baax sécurité bi donc lii dina dalal bu baax a baax xelu parents d'élèves yi nga xam ne am nañ confiance ci groupe bi ba dénk ñu seen i xale lii dina leen permettre seen xel dina gën a dal. parce que franchement à chaque fois lu am ci école bi rek suñ ñu ko exposé muy incident muy lu mu mën di doon bu ñu ñëwee dañ mën a visualiser heure bi nga xam ne fa la moom ci la incident bi am date beeg tout pour mën a xool exactement lan moo xew pour mën a vraiment def rapport yi nga xam ne moo ci war
donc lu mucc ayib la daal vraiment c'est une satisfaction totale boo xamante ne nii pratiquement groupe bi kontaan na ci lool. voilà boobu foofu mooy la salle des profs salle des profs boobu foofu la salle des enseignants. foofu la enseignants yi toog bu ñu génnee à partir de 11h. Il y a aussi l'encadreur pédagogique qui est là-bas. L'encadreur pédagogique à partir de son bureau dina mën a toog visualiser li xew ci classe yi. dina mën a xam classe bu ci nekk quel maître moo fa nekk en temps T. yooyu yëpp nekk na ay innovation yoo xam ne parce que comme li ngeen di gis nii effectivement loolu mooy deuxième projection bi nga xam ne am na ci deuxième salle donc ñun comme direction administration ni ñu mën a toogee fii di gis tout ce qui se passe dans les classes. L'encadreur pédagogique aussi noonu la mën a toogee dans son bureau à part de son bureau mën a visualiser classe par classe. couloir par couloir. donc pour mën a xam exactement lan mooy xew dans les salles de classe dans les couloirs de l'école donc loolu lépp day nekk loo xamante ne ni daal franchement c'est un souci boo xam ne réglé na ko. donc mu nekk ak installation boo xam ne franchement mucc na ay lool. parce que aussi li ci gën a am solo mooy. le système bi mu def nii daf ko relier avec nos téléphones portables. téléphone portable soxna si nga xam ne fu mu toog dina mën a xam exactement ce qui se passe dans l'école dans la classe lu ci mën di am la nuit n'importe quelle heure il suffit juste mu taal téléphone pour xam exactement ce qui se passe en temps T fu mu mën a toog dina mën a xam exactement ce qui se passe donc loolu aussi mu nekk nouveauté boo xamante ne nii lu am solo la parce que aussi sécurité baax na naam mais fexe ba foo mën a toog xam exactement li xew loolu aussi lu am solo la te bokk na ci produit final bi nga xam ne liggéey bi jur na ko. donc mu nekk daal satisfaction comme ni ma ko waxee léegi rek mu nekk loo xam ne daal lu dal xel la luy gën a renforcer la confiance des parents la. mais aussi luy gën a sensibiliser les enseignants sensibiliser les élèves à ce que ñu gën a am des comportements post-Covid yoo xam ne dina gën a responsable dina gën a tegu ci yoon dina gën a nekk en phase avec les consignes yi nga xam ne les autorités administratives sur le plan scolaire jox nañ ko élèves yi jox nañ ko enseignants yi jox nañ ko les déclarants responsables pour ñu mën a veiller à ce que les enseignements apprentissages passent dans de très bonnes conditions. muy le châtiment corporel li ñuy tere ci école yi yooyu yëpp ñun ak ce système là dinañu mën a permettre ñu mën a veiller à ça enseignants yi xam ne on a un œil sur eux élèves yi aussi xam ne on a un œil sur eux mu nekk daal loo xam ne ça règle beaucoup de problèmes en gros. sonorisation bi aussi am na solo parce que sonorisation bi. parce que les deux bâtiments ni ñu ko tabaxee dafa xaw a serré trop léegi il fallait juste moom mu fexe ba à partir de la direction fii soxna si dina mën di wax ak les élèves à partir des haut-parleurs yi nga xam ne enceintes yi nga xam ne mu ngi ci biti. donc loolu aussi nouveauté la boo xam ne apporté na ko. donc mu nekk loo xam ne daal franchement il a apporté sa touche donc mu nekk loo xam ne daal lu mucc ayib la.